signalé leen wóolatul kenn. kattal sa ndey nga noppi sa saram ndey sa cottu ndey loolu laa gëm. kattal sa xoon nga noppi imbécile fils de pute wuyu leen ma dañu signalé woon sama live Macky maa la gën a dee bu ngeen signalé live bi waa appee guerre appee problème di ngeen déglu te di ngeen dégg bu leen signalé ti live bi parce que bu ngeen ko signalé danaa kuur kooyu Macky Sall yi pour mu neex déglu leen ma bu baax da ngeen di naan tekk waa APR ngeen déglu ma dama ne mbokk sénégalais nañu waxante dëgg te yàlla tax Macky Sall télé Sidi Lamine Niass Macky Sall waru ko woon laal suñu papa Sidi Lamine télé papa Sidi Lamine Macky Sall waru ko woon laal xam ngeen lu tax Macky Sall jooyam yépp bu ngeen di xool ci télé boobu la ko ëpp li mu jooy bu ngeen xoolee Pape Ali Niane li mu daj ci Macky Sall mais c'est normal nit ñi jooy parce que Macky Sall dafa trahir réew mi Macky Sall koy dialoguer ku la sant dialogue Macky Sall doo bàyyi tàppale doo bàyyi fen Macky Sall mag du fen Macky Sall neexul ba neexul mais sénégalais yi ñun ñëpp la bañ yow Macky Sall Marième Faye sax bëggutu la pour mu clair pour mu leer say doom sax bëgguñu la parce que papay fenkat kenn bëggu ko jëkkëru fenkat kenn bëggu ko kenn bëggul jëkkëru duulkat yow duul rek nga fi nekkee fen ak jaxase Macky Sall yow ba nga ñëwee nga ne papay Ablaye Wade day bëgg a jël réew mi day bëgg a coup d'état constitution bi ñun duñ ko nangu kenn du fi def 3e mandat ngay yawwee ku mel ni mbonaat doomu xaraam ji nga doon Macky Sall maa la saaga dalaa naqari xanaa nga jéem a naan géej gi man sama yoon nekku ci de man je dis ce que je pense vous les Français là je veux vous dire quelque chose depuis notre arrière grand-maman là grand-père là Lokan Thiaroye là c'est votre grand-père qui a tué notre grand-père et nous on a laissé ça passer cette fois-ci nag Macky Sall qui dit qu'il va pas faire les élections février le 25 février là les élections là c'est le 24 wala c'est le 25 sa cottu ndey Macky Sall les élections là on doit le faire c'est pas les élections c'est pas pour ton père Macky Sall bët bu rësul toj Macky Sall yow li nga fi wax yépp Macky Sall ci kaw suuf ci kaw sénégalais yi Macky li nga fi wax yépp waroon ngaa jomb yow nga taxaw nga ne élection danga koy reporter ñuy wax nag xale yi góorgóorlu woon bu kenn déglu bu ne na day jalo bu leen ko faale yéena ko man population moo man benn Macky Sall nee naa leen waa APR àndatuñoo Macky Sall dañ koo ragal ñi ci ëpp ñëpp dañ koo ragal di ngeen gis ne nitu Amadou Ba nitu ñoom ñëpp seen nit ñëpp dañoo ragal Macky Sall xam ngeen ne Amadou Ba si elle était une normale personne dafa waroon démissionner Macky Sall da nga jeexal xolu Sénégal yi Macky Sall ñun suñu xol yi ci boppam moom nga jëkk a jeexal Macky Sall xanaa xamoo tubaab yi boo gisee ñu naan ku la trahir soo ko jékkoo war nga koo rey Macky trahir bi nga trahir askan bi kenn mosuñu koo trahir Macky Sall élection kenn mosu koo reporté ci Sénégal Macky Sall li nga def ñaaw na ku la ko wax ku la ko waxut li nga def ñaaw na Macky Sall bu dul dara gis nga Ousmane Sonko mel nga tëj ci kaso bi Ousmane Sonko moo gën a bokk ak yow tubaab yi Macky Sall sa ñuulaay bi nga ñuul ni mu deree mënoo fexe ba nekk doomu tubaab mënoo fexe ba tubaab yi respecté gis nga tubaab yi bu ñu paree ci yow danañu tegal sa ndey ba nga yëg ne tegal nañ sa ndey yow xamoo tubaab Macky Sall wuyu ma soxna Awa fii ci Liban Beyrouth yaa ngi may déglu yobal leen ma Macky Sall samay vidéo maa ko gën a dee gën ko katakande gën ko rakkaaju newoon naa la yow dama lay wàccee dangay dem sur terre newoon naa waa appee guerre appee problème Macky Sall parti bii ba yeboo 16 bele mel ni day nga penti ko pentiru day nga dem jaayi ko parti moom doo ko amati ci àddina xanaa ma dee mais tant que maa ngi dund doo dajale ci juróomi nit ñi ngay dajale yëpp ay duulkat lañu ma ñëwaat ci beneen phase tey jii Ousmane Sonko warul nekk ci kaso bi Macky Sall Ousmane Sonko ak lu mu metti yéen a bokk réewum Sénégal te gor la garmi la te Macky Sall Ousmane Sonko waxoon yépp dëgg la Macky Sall yow da ngay yeew sa bopp ba mu dëgër nga ne sénégalais yi ndulli leen ma kon dañuy teegal sa xoon dañu lay ndulli ku fi ne bul saaga Macky Sall da nga xamul li Macky Sall def ci réew mi yàq gi mu yàq ci réew mi
moo tax ma doon ñaan ne yàlla lu mu fi liggéey balaa mu fiy jógee na ko xale yi na yàqu ba léegi maa ngi koy ñaan bàyyiwuma ko maa ngi ñaan de li nga fi liggéey yàlla na lépp rajaxo fii loo fi tuddee sa bopp boo demee dañ koy teggi ba mu set wecc ndax bëgguñu jàkkaarloog sa image Macky Sall amal gàcce élection yi février bii dañuy élection mu neex la danañu élection mu naqari danañu élection parce que élection mosuñu ko reporter Sénégal pourquoi nga toog ba léegi yow loo tiit di yow yaa ne woon gaynde ga bu ñu yee gaynde guy nelaw gaynde dina nelaw ba ñu koy yee yow yaa ñàkk jom gaynde nelaw bu leen signalé sama kii bi danaa dagg ko Macky Sall yi de cucu Macky Sall bi laay dagg waa APR bu leen signalé sama live signalé ngeen mu dem damay dikkaat te bu ngeen ko signalé waatee TikTok laa jëm du ngeen ko mën a dindi li may bëgg a wax Macky Sall dina ko dégg mu neex leen dina ko dégg mu naqari ko dina ko dégg Macky Sall yow jëloo Karim Wade nga ne ko rappate léegi nga jëlaat Karim Wade boobu ak xaw ma suxaan xaw ma naka lu tudd man nit ka sax xaw ma ko lu xonq loolu xaw ma dafa rax libanais xaw ma lu mu doon kooku man xaw ma ko man duma ko seetaan man am na ñoo xam ne je ne le regarde pas duma leen xool nga jël kooku nga ne ñaar ñooñu ak xaw ma ko constitutionnel la xaw ma constitutionnel sax xaw ma naka nga ne juróom-ñaari sages yooyu dafa am ñoo xam ne dañ leen corrompre yow Macky Sall yow li nga corrompre ci nit ñuy saaga nit ñeeg xas nit yow yaa raw firaaw na Macky Sall déglu ma bu baax nga dégluwaat ma bu baax gis nga waxu dof yi ngay wax ngay teggi waxu dof yi nga teg ko fale élection yi bëgg naa dégg suba nga annoncé ne man maa waxoon wàqit ma la parce que yow foofu nga jëm Macky yow danga war a génn nga ne man maa waxoon wàqit ma la parce que li nga def bi àddina bi yépp di ko coow gàcce la Macky yow xanaa ñaari góor juru la Macky Sall xanaa ñaari góor juru la Macky Sall xanaa réewum Sénégal amoo fi nawle de yow de amoo nawle Sénégal yow Yaya Jammeh waroon nga rusa def lii ba Yaya Jammeh di ko dégg mention spéciale suñu papa Yaya Jammeh foo nekk ñoo ngi lay tàllal loxo ñun sénégalais yi ñoo ngi lay tàllal loxo di la jërëjëfal yow rek yaa mën a yore réew ndax ba nga yoree sa réew yaa tane Macky Sall xoolal tey police yi yéen police su Sénégal yéen jigéen ñi ngeen di dóor seen yaay ak seen rakk yi yéen ngeen jàpp jigéen di ko dóor ci bopp pour lan fu ngeen ko teg yéenay kan la police su Sénégal vous êtes qui à cause de Macky Sall moo tax ngeen di dóor Sénégalais yéen ñëpp dañ leen di juger assemblée nag yéen ña fa demoon naan da ngeen di la wate loi seen loi bi di ngeen ko ñuuxaat ci seen taat ndax Macky Sall dana def élection yi neex ko da koy def naqari ko da koy def parce que Macky Sall élection mosuñu ko woon poussé ci Sénégal Macky Sall yaa ñàkk jom Macky Sall yaa ñàkk jom Macky Sall yaa bon yaa yees Macky Sall nag neexul man daal xool man yow dëkk boo xam ne nit ñi nee na ñu ñoo la bëggoon bëggatuñu la mais yow ñun ñoo la bëggoon bëggatuñu la nga ne léegi da ngay jiite ñu la bëggatu foo génne ñu yuuxoo la nga mel ni kaña ineer ngay nirool foo génne ñu yuuxu la man sax damaa xiif waaye da bàyyi leen ba ma pare yow Macky Sall woowal leen ma ko yow Macky Sall kaña ineer ngay nirool Macky yaa mën a fen Macky Sall li nga fen réew mi rëy na Macky sa day bi mënul xaj ma waxoon naa la day bi du génn sax waxoon naa ko waa APR nee naa leen Macky Sall da leen day bu di jib ngeen di wër di siis di xuloo di saaga nit di génnee nit ñi ci parti bi di wax ay waxu dof ma ne leen day boobu Macky Sall day leen da ngeen koy noq pour day bi day ngeen daw ak Macky ak day bi ba mu neex leen mu wan na day ba ca taatam ngeen di wax ba mu dayaat leen bu sew ruuj ma ne leen gis ngeen bu sew bii ci ngeen di gën a dee bu sew dayu Macky Sall bu sew bii yéen ñëpp du ngeen ci laal du ngeen ci takk Ali Baba Kumba Ñanda su ma neexee damu bu ma neexee damu man j'ai gagné cette combat parce que li tax ma gagné combat bi Macky Sall il a rentré dans cette histoire de Sénégal une sale dossier bu ñu bindee livre Sénégal yow rentré nga ci rentré bu ñaaw te loolu rek laa daan ñaan la te jeexagul de Macky leneen a ngi ñëw billaay di nga xam ne lépp dëgg la
yow naka ngay toogee ba mu neex la yow kese Macky Sall dong nga ne yow daal élection du fi amati xam nga lu ma lay xamal amoo fi morom amoo fi màppandoo kenn ragalu la Macky ñun duñu ragal nit Macky ñun yàlla kese dong lañu ragal na xamoo ne yàlla waxul ne ragal leen yonante bi dafa ne roy leen yonante bi sallallahu alayhi wa sallam julli leen ci moom lépp lu mu leen digal def leen ko yàlla loolu la wax Macky Sall yow yaa ñëw kilifa diine yépp nga ne ay citoyen simple lañu kon yow lii boo ko defee xaw ma man de wax dëgg si yàlla yaakaaroon naa ne di nga dem ak sénégalais yi di nga dem ak ñun fu ne waaye doo ñemee taxaw nga ne da ngay reporter élection yow sa élection yi sa baay da koo accusé Sénégal Macky sa ndey maire coppet kumba ci mboo dafa jafte kër suñu Sénégal kumba dafa jafte Macky Sall xoolaatal sa bopp bu baax a baax ndax yow ba nga commencé ba léegi dañu laa jay di la jay naan la waaw Macky Sall yow yaay lam tooro buuru gede ba nga daal di ñaf sa ndey ci kaw xeer yow da nga mel ni li may wax sa mbokku tukulóor yi ne leen ku ñëw ci man saaga ma xam nga li gën a yées mooy jàkkaarloog Macky ki nga jàkkaarloo xam nga bu doon oto bu amul frein mën na daw ba ci yàbb nokk ci biir kër wala nokk ci garab daal di fa yem déggoo ma de bu dee sareet même chose bu dee bato la mën na du kii ba ci yàgg nokk ci biir xeer ci biir géej wala mbaal yooyu wala bato bu fa yàqu waaye yow xam nga koo digal affaire ki nga digaaleel soxna Awa mii nga digaaleel du ma en arrière du ma yokki te du ma ragal nit avion bu amul pilote amul essence yaa ngi dégg amul volant amul dara boobu avion nag boo ci yéegee tegal sa ndey ci suuf ngay def moo tax nga tegal sa ndey ci suuf wàcc nga put yaa gën a yées ci histoire du Sénégal yaa fi gën a yées li nga fi liggéey gis nga ñi lay jay naan la yaa ngi ci une bonne voie dégg naa pa boobu naan wax leen Macky Sall ne élection yi mu reporté il a très bien fait pa yaa mën a duul pa yaa mën a fen sa vidéo dinaa ko fi teg wax la ne da ngay duul bàyyi leen Sénégal bàyyi leen ngistal ab réew bu ngeen ngistalee ba ngeen yàq ko da ngeen di bàyyi ngistal bi ngistal baaxul ngistal mooy naafeq al naafiqiin du dugg àjjana te Sénégal dëkk bi dañu naafeq fa ba jeexal naafeq li ëpp ci sénégalais ce sont des naafeq da ngay gis lu ne weng dëgg nga war ko wax nga ne déedéet dëgg bi nañ ci ba dakk sama tànk déedéet nañ ko rafetal nga gis baay bu ëmbal doom ñu ne nañ ko rafetal léegi nag Macky Sall la ñëw na nag di saaga Macky Sall damay teegal sa xol su ma waxatee sa tur ma saqat xoolal sa cuucu bi laa naan coppet saaf ko ci pool ne ko wan na lekk te doo ci man dara Macky Sall rek leen yéen waa APR damaa bëgg ngeen xam ne dara wéyul dugal ngeen Macky Sall nag vous avez très bien fait parce que dafa ànd ak ay seytaane dafa ànd ak ay naafeq gis nga nit ki boo àndeeg moom soo ko bëggee danga koy wax dëgg waaye yéen ak Macky Sall yéen a yem moo tax yéen du ngeen wax dëgg Macky Sall du jëf dëgg du wax dëgg ndax lan alal ji leen Macky Sall di jox da ngeen koy layoo yomal xiyam Macky Sall élection yi on va faire notre élection xam nga lu tax Macky dañ ne yow avant Senghor bi mu fi ñëwee mosul reporter élection Abdou Diouf bi mu fi ñëwee mosul reporter élection Ablaye Wade ba mu bëggee def 3 da nga cee rey sa bopp waxuma la reporter de da nga cee rey sa bopp nga ne li Ablaye Wade di def du dëgg du yoon Macky nga yuuxu ba sénégalais yi jàppale la Macky Sall sénégalais yooyu tey moom nga jàpp di dóor wut sa police wut sa gendarme ñuy dóor suba ak ngoon guddeeg bëccëg ngay tëj rek Macky Sall xelaat nga yomal xiyaam Macky képp ku la ne mën na la sauver nga dem àjjana ne ko soxna Awa ca Beyrut nee na dangay fen ak ku mu manti doon ci réewum Sénégal ba mu jeex ñii fi ànd ak yow ay naafeq lañu Ahmed Khalifa Niass
sa garam bu boobu ngay mel ni ku saw ci say tànk problème bi ci nga bokk yow ak Thérèse Faye ak kanamam gi di mel ni ŋàppu taatu Macky Sall la moom Thérèse Faye yéen ñi yéen a toog ca télé ya naan Macky Sall na reporter élection yi yéen du ngeen Ahmed Khalifa Niass yow doo gor yow jaam piir nga xamoo diine déggoo diine yow kenn xamul foo bokk gis nga waa fa nga ne fa nga bokk ñaseen yele ñi ci gore ñëpp meluñu ni yow ak sa paa boobu fa nekk di teye mu wax lii bu subaa mu wax lii yaak mooma yem yéen a bokk xam nga am na ñoo xam ne dañoo juux ci suñu kilifa diine yi rek mais bokkuñu ci Ahmed Khalifa Niass yow est-ce que nit nga yow da nga ne yaak Sidi yéen a bokk Sidi la gën xoolal tànku Sidi dàllam bi ci suuf fa mu koy teg Ahmed Khalifa moo la gën ndax yow boo toogee nga ne Macky Sall na reporter élection yi danga koo kompaloog Macky Sall mu génne loolu ak sa sabadoor yu rey sa kuus yooyu ak sa taat sa wang yu rëy ci góor sa bopp bu rëy beeg sa nopp yu taxaw yi boo ma tontoo ba ma génn fi Ahmed Khalifa Niass wala sa nit tontu ma di nga xam ne man maa leen gën a déggan leen rakkaaju déedéet man kii du ku ñuy lappi-lappi waxuma ne du ngeen ma rey de man ngeen ko ndax Macky Sall moom suppa nit di ko lekk billaay Macky Sall def na ko segem yow yaa jàkkaarloog ay millions yi sénégalais ëpp nañu 17 millions même bu dee 17 millions nga jàkkaarloog ñoom fen bu tooy bii Macky Sall yow amoo jom yàgg naa leen wax ne du tukulóor de yow ak tukulóor yi saaga nit ñi du ngeen vrai tukulóor du tooñ Macky Sall ma ñëw ci waxu Ousmane Sonko ba pare ma soog a ñëw saaga sa ndey ba doyal soog a tëj léegi dañ lay saaga comme nee nga doo def yow yaay wut kuy dialogue ku dul dialogue Khalifa Sall yow sa ndigg lu aju boobu sa taat yu aju bi bu téyee nga wax lii bu subaa nga wax lii Khalifa Sall wuyu ma bu baax a baax yaa ngi noonu naan demoo ca dialogue ba yaa ngi noonu di wër pour ñu filmer la pour sénégalais yi ne Khalifa Sall mu ngi woon ci terrain bi Khalifa Sall yow kenn mënu laa wóolu parce que yow weexoo ñuuloo Khalifa est-ce que amul temps doo toog xool sa bopp nga def yi fu nit Khalifa lu tax nga ñàkk jom Khalifa lu tax nga ñàkk fayda Khalifa lu tax saa yoo demee ci saa yu la Macky Sall soxlaa mag bu toll ni yow Macky Sall yaa ko sut yow sa biir rëyul noonu Khalifa biir bi rëy na yow bopp bi rëy na man Khalifa Sall du ma ko xool dama ko jéppi ba mu waree le président Ousmane Sonko laa pare ci moom Khalifa Sall bàyyil say fen baaxul bàyyi leen fen yéen politiciens Sénégal lu tax yéen ngeen mën a fen xanaa yéen da ngeen fàtte yomal xiyam da ngeen fàtte biir bàmmeel yéen xanaa du ngeen yéen ak Macky Sall laay Khalifa yow sa yaay suuli woo ko de sa yaay ba nga dafa dee sa gannaaw yow c'est normal demoo bàmmeel mosoo dem bàmmeel kon xamoo la fa ne Macky Sall moom ba yaay ja deewee dafa ne moom demul suuli na Aliou Sall dem suuli ji moom du dem ca bàmmeelu yaayam di suuli day wax ak papa Ablaye Wade day recevoir ay gan kon Macky Sall mënoo fi am lu baax pour mu kelee may wax nag ne damay ñëw ci le président Ousmane Sonko bu may wax ci le président Ousmane Sonko nag du ma énervé parce que quand je parle de le président de la République du Sénégal le 5e président c'est mon président mooy nekk sama président kenn mënu ci dara du dëgg bu may wax ci moom damay kontaan daal damay xam ne vraiment la mu doon wax yëpp dëgg la te ngeen seet ne Macky Sall lim fi fen damay ñëw décorter ko Macky le président Ousmane Sonko mu sell mi dañoo bëgg man soxna Awa personnellement fii ci Liban Beyrouth je demande ngeen libérer jàmbur ngeen bàyyi jàmbur mu génn doxi soxlaam comme tous les Sénégalais parce que c'est citoyen sénégalais la te Macky Sall bu ñuy xool ku sell kii moo la gën a nekk gor bu dee jullit la moo la ko gën a nekk bu dee xol bu rafet moo la ko gën a nekk bu dee jantal moo la ko gën a nekk bu dee dégg alxuraan moo la ko gën a nekk bu dee yërmande moo la ci jëkk Macky Sall lépp looy jaay le président Ousmane Sonko jiitu na la ca 20 fois ba téeméeri fois kon nag Macky defe naa ne iñaan day rey borom xam nga le président Ousmane Sonko moom wooyuwul kenn de man le président Ousmane Sonko waxuma ne kaay politigal ma mais ci say duul ak say fenu sa njaboot ngeen di fen di dajale ci seeni fen da ngeen fen seen fen
ba feey ci seen biir fen xam nga yéen waa APR wax naa ko nee naa seen baay ci ngeen doonne ay fen Macky Sall day fen ba bu taxawee da ngay xam ne fenkat la Macky Sall looy fen Macky Sall pourquoi nga jàkkaarloog ñun yàpp ñu nga ne élection danga koy reporter Macky Sall wii beeg noo bi yaa ko dajji ci sa ngaamu yaay indi ko tegal ñu ko nga ne dangay defar ba ku fi ñëwati du def lii waa Macky Sall lu tax ngay fen sa bopp Macky barki Rasulaay da nga fen sa bopp ba da nga gën a ñuul gën a ñaaw gën a xesaw Macky yaa goreeti Macky xale yi ngay rey xale yi ngay dugal ci kaso bi ñi nga dugal ci kaso bi barki Rasulaay ñoo la gën duñu sa morom ndax ñooñu dañu bëgg réew mi tax nga dugal leen ci kaso parce que yow tubaab bi ngay liggéeyal Macky ku la xool xam ne ñemewoo tubaab yi ngay liggéey te Macky du yàgg bi nga nekk nit ko xonq Macky li ko dalee ci sa tànk ba ci sa bopp ñuul rek ngay mën a nekk bi ilaa yow mi diini kon dama bëgg nga génneen ñu le président Ousmane Sonko mu sell mi rapidement mu génn mu bokk ci élection bi keneen ku bëgg a bokk mu bokk parce que yow Macky bu ñuy xool yow judduwoo juddu bu set xam nga ku juddu bu set mag lu toll ni ñu ne président de la république yow ñu teg la ko nga gën a dàq fen ci réew ma Macky Sénégal ba mu jeex yaa fa dàq duur yaa fa dàq fen duma ko rafetal parce que dangay fen loo wax fen la soo waxee lii tey buñ ne Macky Sall wax na lii nga ñëw fen fi li yow danga ne woon doo bokk waa léegi yow bokko yow waroo sax yow dama ne woon sax yow waroo bokk ci ñiy toog ba élection yi jeex yow Macky Sall est-ce que mën nga rey sa bopp dama lay laaj est-ce que mën nga posone sa bopp pour nga dee nga may ñu jàmm parce que ku ñàkk jom nga Macky nga am ay njaboot Amadou Sall bu xoolee say vidéo du la nawloo moo tax ñépp ne sa jabar faalew la buñ ko waxee nag war naa ko mën a gëm parce que danga mën a fen parce que jigéen boo ko fenee fenati ko loo ko waxati du la gëm te dalay lum la bëggoon bëgg dalay jéppi dootu la bëggati yow danga mën a fen dangay jóg ci duul yeeg fen yi élection yi nga arrêté nag sa police bi police yi Macky day dem neex ko dana dem naqari ko dana dem parce que ñun ñoo bëggatul Macky suufu Sénégal ci boppam moo ne moom suuf si nee na bëggatul Macky soo moytuwul nag boo deful ndànk gis nga ñaan yi ñu lay ñaanal boo deful ndànk di nga taxaw fenn rek suuf si ubbeeku rek nga ñaf sa nday ci biir nga dugg fa nga dee parce que danga goreeti waaw maa ko wax maa saaga Macky Sall ku mu naqari nga naan ci géej sama yoon newu ci parce que moo fi def li fi kenn deful kon nag dana dégg lu kenn déggul de waaw ndaw sa goroom gërëmoon na ko muy teb di dal goro bi ne ko taxawal yaa gaaw ma gaaw boo yéexee ma yéex Macky yaa fi fen ci ay xale yoo xam ne ay xale yu tuuti ñépp nga fen Macky li nga ma magee saxaar mënu koo daw te dangay duul li nga wax nii nga ne dangay élection yi danga koy reporter dañuy élection ci sa boppu ndey laa la wax dama ne sa ndey laay jëli ci armeel ba teg ko ci kaw réseaux sociaux bi jour élection bi dinañu élection sénégalais yi bu leen arrêté parce que Macky Sall il est comme ça même bi ma nekkee ci seen panel ya ñoom waa APR bu nit ñi di xuloog Macky Sall wala di xeex xam nga lu ñuy wax na président moom dañ daan wax président Macky na continuer parce que bu continuer sénégalais yi dañuy dem toog naka jeg loolu la ñuy wax su ngeen birtee ñaari fan ñetti fan ngeen toog Macky Sall la ñëw nag reyaat leen jàppaat leen par benn la leen di fekkaat seen kër yi di leen jàppaat di leen tëj kon nag vous avez occasion bii ngeen am bu leen ko raté gis nga lii ngeen di def panu yi dëgg la taal panu baax na mais gis nga ab réew boo fa nekkee ka ko war a defar bu ko yàqee boo ko jàppee taal ko Macky bu ngeen ko jàppee déedéet bu ngeen ko taalee kon du neex parce que bu ngeen ko taalee kon du souffrir Macky dama ne Sénégalais yépp dañuy wut ay lañset Macky ay lañset la ñuy wut ak ay puso ku nekk ñu jox la fukki puso ak ñaar yi nga fi toog ku nekk ñu jox la fukki lañset ak ñaar li nga fi toog bu ñu la ku ñëw jam ba nga naaj mu dagg ba nga dee ba nga sedd guy parce que danga réew
Macky réewande bi ngay bàyyi yow nekkatoo président wu kenn man moom ba ma waxee ne doo président sama président léegi ñaata at la waxoon naa leen bu leen ko waxati président parce que dafa dof kii il est fou parce que Macky nag boo nekkee ci réew ba réew ma ñu ne yow yaa jiite moo tax bu ma gisee nit ñi naan waa kilifa diine yi fi nekk sax Macky Sall laa leen jiite Macky Sall jiitewul kilifa diine yi mënu leen a jiite parce que matu ko segem ñun ñii nga xam ne jànguñu benn aaya ci ànduma kilifa diine yi duñ sama sëriñ samay maam lañu défendre ma kenn man sama bopp dama koy défendre réew mi parce que réew mi bu yàqoo yàqal sama set te Macky Sall mii dafay yàq réew mi lim fi def moom rek moo ko fi def mu mel ni vampire yaa ñàkk jom yaa bon yaa yées yaa ñàkk xel Macky yaa ñàkk xel Macky lu toll ni population ñu jox la réew ngay dóor di tëj di fen Macky pourquoi nga mën a fen Macky Sall fen yi nga fi wax nga ne defee yow alal du la ko jaral yow alal moo la jaral li ngay def yëpp alal moo la ko jaral kon nag le président Ousmane Sonko cappel jàmbur xoolal ŋaaŋal mu want bàyyi le président Ousmane Sonko tout tranquille pour mu keleer ci yow na génn ci kaso bi yaa ngi dégg te élection yi duñ ko rapporté élection yi day am Macky gis nga Macky Sall bu leen naree xañ élection yi yéen mënu leen xeex gis nga bu ngeen di xeex bu leen xool oto kii moom oto bi kii moom marché bi kii moom lii gis nga ku ñu ne ñëwal nga xeex pour dëkk bi baax te sénégalais yi da ngeen di jàmbaat suba ngoon guddeeg bëccëg di wax ci gannaaw Macky Sall léegi Macky Sall yéeg na nag ci seen bopp yi di fa lambal ak taatu Macky Sall bu rëy bi taat bi comme taatu jigéen Macky am na forme am na taat am na ween am na ans ñàkk nga fayda katakay ne nga yàqu nga dof nga te fii nga yàqoo ba laa yow mi diini te pourtant mënoon nga éviter li la dal de téeméeri nit bu ñu xëyee li ñuy jëkk a def mooy saaga sa ndey déggoo ma de Macky téeméeri nit bu ñu xëyee sa ndey la ñuy jëkk saaga balaa ñuy génn seen buntu kër ba ci man mii toog balaa may génn sama buntu kër damay saaga sa ndey ba pare dem jàppaat ne astafurlah ñëw tari li may tari génn parce que saa yi ma xëyee balaa may tëdd fajar ak heure bu ne su ma fàttalikoo Macky Sall rek ma saaga sa ndey dinaa ko saaga ñaar fukki saaga yu bokk ma ñëw ci sénégalais yi naan waaw ñi nekk ci réseau bi di saaga ñi nekk ci réseau bi di wax ci sëriñ si ñi nekk ci réseau bi di nii danañu leen fa fekk ñëw leen yéen du ngeen yàlla man seen sëriñ duñu samay sëriñ sama yoon newul ci seen sëriñ man benn sëriñ laa am mooy Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kooku kenn du ànd ak moom du tiit déedéet parce que ku ànd ak moom da ngay jub xocc yéen a ngi dégg saaga yi fii lañ ko fekk ñun sénégalais maam yi ngeen di wax Sénégal ku fa mënul saaga ci mag ñun dañu judd fekk fi saaga ñun suñu doom yi ak ñun indi fabriqué ko wuñu sàcc kii di saaga déggal ma ne sàcc fabriqué ko wuñu saaga di saaga fi lañ ko fekk di saaga yi ñuy saaga yëpp fi lañ ko fekk lii ma saaga Macky Sall yëpp fi laa ko fekk te Macky Sall nee nañu moo dàq saaga dàq mandi bu ñu ko waxee danaa ko gëm dàq fen man li ma gën a metti nit kuy fen laa gën a bañ ci àddina donc defe naa ne bu dee yàlla may na la tuuti xalaat ngay xalaat Macky Sall soo demee ba population lim ku taxaw saaga sa ndey xale yi dañ la saaga man dégg naa façon saaga yoo xam ne ba ma juddoo ba léegi xaw ma ko woon man sax maa ngi koy jàng léegi pour bu ma ñëwee fan yi ma gën la ko mën a saaga yi metti na neex na yow sa yaay dama la ne Macky Sall sa yaay bajoom bi ca laay jaar dañ koo saaga yow sa yaay rek waroon na tax nga ne sénégalais ñi nekk ci kaso bi willaay war a sóoli Macky Sall génneel ñi ne ci kaso bi dialogue wuñoo ak yow parce que duul bu ngeen fi demee di dialogue ak Macky Sall moo fi dàq duul rek la leen di def day dem toog di leen won ne moom réew mi moo leen man comme yéen def ngeen ba ngeen man ko fi mu dool ni xam na ne sénégalais yi mu jóg fi rek la ñu bëgg te bëgg na toog ba élection gis nga bu ngeen ko bàyyee yéen xamu leen Macky Sall vous ne connaissez pas l'homme yéen da ngeen nekk ak Macky Sall te xamu leen ko da leen di napp bu leen ne dialogue bu dialogue amul militaire yi jël réew mi ne ko sa dëjum ndey soxna Awa ko sa dëjub ndey joxuñu woon militaire yi réew bi yow lañ ko joxoon tu vas descendre pour ngay def
kan moo la jox loo kan moo lu tax nga ne militaire yi yow ku dialoguewul yow militaire yi dañuy jël réew mi da nga ko combine ak sa militaire yi militaire yu Sénégal yi duñ ko nangu gis nga généraux Sénégal yi bu leen dara metti gis nga man ba may xam militaire booba xale bu tuuti la suñu kër militaire yi rek ñoo fa daan fréquenté duñu fen militaire dëgg du fen militaire dëgg day bëgg réew Macky Sall da leen di jaxaseeg militaire yi bu waxee ne bu ngeen dialoguewul militaire yi dañuy jël réew mi ne ko sa dëjum nday soxna Awa ko wax fu mu yem neex parce que lii la mérité Macky ti mérite ça yow lii nga mérité ku la saaga mérito woo kuy wax ci yow lu baax filmer sa kooyu coordinateur APR ba gaañi kooy yaa nekk ca réseau bi ay kooy de laa leen wax kon nag yéen nii rek ngeen di mën a mel parce que yéen ñëpp da ngeen a yem moo tax lu Macky décision bu mu jël lu mu ñaaw da ngeen ko ciy fekk c'est parce que yéen a yem bu amoon kenn ku baax ci wetam am ku am fulla am fayda am fit comme na ma ko daan defee nekkul lii waroo koo def kon du egg fi kon du ngeen gedd yéen a ngi gedd di daw di jooy te yéen a ma doon xas di ma saaga kon kay man gañe naa xeex bi dama ko gañe man soxna Awa je le rapporté xam ngeen lu ma ko rapporté man li ma ko gën a rapporté sax yaayu Macky Sall chaque jour ñu saaga ko même bu ma ko saagawul man bu ma neexee nee naa leen bu ma neexee du ma saaga yaayu Macky bu ma neexee saaga yi ñuy saaga sa yaay rek laay teg mais dama ne nga ubbi sa bopp yow Macky Sall tooñ dugal laaj te lu ëpp tuuru te sa tooñ yi nag mu ngi bëgg a ëpp Macky Sall jàkkaarloo nag man dama ne nga déglu ma bu baax man duma kuy wax di waxaat sa saram nday courant ba dem na sa saram nday sa cottu nday damay ñëwaat saram ndayu Macky Sall juróom ñaari sa dëjju nday sa saram nday